الرحيم الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في ملكه ورضي أن مجاهد أكبر أحمد الخديم نيغي سانتات بو باخ دي سانت سيرين بي سيرين تيرنا جاw te diko ñaanal sunu borom gëna guddal fanam gëna yok ak wëram barkeb sëriñ Touba barkeb sëriñ Mat Jaw di ziar bu baax sëriñ Cheikh Diène nga xam ne moom moo fi nekk di sant bu baaxat sëriñ Abdoulahat Jaw mi nga xam ne moom it moom moo fi nekk di imam jiite ajuma ñu ngi koy ziar bu baax wax dëgg yàlla ni ma ko waxee rek kàddu yi mu yëkkati ku ko dégg rek sa xol dana sedd ndax kàddu yi jote la leer na bu baax ak cant leer bu baax ni ñu war a doxee mais nag lii ngeen di woote te moom ñëpp ci war a góorgóorlu te moo di ak cant sëñ Mat Jaw ndax sëñ Mat Jaw moom li waxal boppam ne laazamani cheikhi luzumal alifi li laamihal ijaahi laamal alifi daa wax ne moom digganteem ak sëriñ Tuubaa bu yàgg la dafay yàgg a takkook sëriñ bi te takkook sëriñ bi ni alifa lamal li ñuy wax lamal liif ñu jàng daara mooy alif ak laam gu takkaloo nee na niñ takkaloo noonu la takkalook sëriñ Tuubaa te nee na looloo diir bu yàgg la sëriñ bi da koy faral di nettali nee na ñoom sëriñ bi ak sëriñ Mat Jaw ca Mbàkke Kajoor lañ tàmbalee ca Mbàkke loo lañ tàmbalee ba muy xale nee na xarfan bi xarfin in jixal ta sali benn lañ woon ñoom ñaar kon nag bu demee ba moom mu daan ngeen woteel ko ak cant te moom ko njëkk a def ne ko sëñ bi nettalee nga xam ne moom moo njëkk a taxaw sant di sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou santal ma xale fere yi mu ne na Mbàkke xale fere yëpp jox na leen seen kàddu nee na ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke sëñ bi daal di waxaat ko ba muy ñaar yoon mu ne ko Mbàkke fere yëpp jox na seen kàddu nee na ñu ngi lay sant bu baax sëñ Tuubaa ne alhamdulilah kon ndax liggéey sëñ Tuubaa li am solo mooy yow ma na doo kul unaasin bi maamihim mbooloo mu nekk ba léegi yi man xam dañ leen woo ci turu ko leen jiite bu ñu ana waa kër sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñu jug ñu ne ana waa kër sëñ Mat Jaw ñu jug loolu ak sant yàlla moo gënu koo kawe kon nag cant moom fa la mbir yëpp yem ndax alxuraan moo wax ne wa xalilun min ibadiya shakur sama jaam yi bëri na néew nañu ciy sant ndax cant mooy di gën a kawe kon nag daayira Saxiir bu ñu àndeek njabootu sëñ Mat Jaw ànd ak taalibe sëñ Mat Jaw yëpp ñu àndoon ne dañuy sant sëñ Mat Jaw loolu kuy murit rek ci biir nga bokk la ca desaan nag mooy sunu góorgóorlu ak sunu farlu ndax sëñ Mat Jaw day mi nga xam ne sëñ Tuubaa yebal na ko fii lu mas a am ba mu ko def fii lu mas a am da koy takk dem njaarim jox ko sëñ bi liggéey sëñ Tuubaa ci la nekk ba wàcc guddeeg bëccëg kon nag jaadu na mbooleem koo xamee ne ab murit nga rek mbooleem kuy ab jullit nga dellu ñu cant googu ñu jëlaat ko defaat ko sëñ Mat Jaw kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp di ci bàyyiloo ñëpp xel ñëpp gën koo jàpp rawatina ndonga yi rawatina taalibe yi nga xam ne ñoom ci kër sëñ Mat Jaw lañ bootu xam ne loolu seenub cër la te waxtu moo fa toll te seen liggéey sëñ Tuubaa la tamit ndax ku gis fan yii yëpp di topp maa koy topp ba ci sëñ Ceerno wax ji mu ci wax yëpp xam na ne mi ngi soññee bu baax a baax bu ñu demee ba sëñ bi yëkkati kàddu di ci wax rek loolu egg na ca dayo ba gën a mag moo tax bi ma gisee Saxiir ma ne lii du Saxiir Kabiir la yàlla na ko yàlla gën a yaatal gën leen a dëgëral di ci soññ suñ bopp te di leen soññ di ñaan ñu dajee ci ak na ngërëmal sëñ Mat Jaw sëñ Mat Jaw nag ni ko sëñ waxee moom li mu liggéey sëñ Tuubaa bokk na ci seede yi mooy fii nii ñu toog tey mbooleem ku sëñ Tuubaa am muy góor muy jigéen fekk na fi sëñ Mat Jaw man am naa wax yoo xam ne si sama baay laa ko jële woon mu ñëwoon ko sëñ bi moom wax ne ma wayu de sëñ Abdoulaat la ko sëñ Mat Jaw ñaanaloon fii la koo ñaanale te nee na way wi ne mu ne moom sëñ Ceerno ma way maa ko joxoon sa baay ne ma sëñ Abdoulaat moom moo ma ko jox boo koy sëñ Abdoulaat di jox ne ko damaa bëgg a fësante yow way yi kóllëre ndax bay yi ca Pakha ca Goussas la ma ko sëñ Mat Jaw ñaanale te la ma sa ñaanaloon lépp jot naa ca te mooy mu nekk xalifa sëñ Tuubaa ba lépp mu am ko loolu sëñ Mat Jaw ñaanal ne ko te fii la ko ñaanale kon barab bi bi nga fi ñëwee di ci fedd loolu alhamdulilah barab fii nii ci kees gi soxna Fat Jaxate amoon na fa néeg boo xam ne daan na fi nekk weer suñ bi nett na ne anes boo xamee ne suñ bi jodaata ba sa yàgg muy way soxna si bi soxna si ñëwee nuyoo kii wóolu suñ bi ne ko toogal nga wowal ma ko mu ne nuyoo soxna si ba noppi ba dalal ko indil way soxna si xool ko nag Mat Jaw xanaa da ngaa yëg si bi ñu ñëw mu ne ko riiru machine bi mooy wax ne daa sëf doomu sëñ Tuubaa daan ne lépp loo xam ne am nga weñ am nga rasul boo sëfee doomu sëñ Tuubaa na nga ko xam
day changé kon nag ñun li ñu am kenn xamul lu mu toll kenn xamul lu mu doon xamuñu sax lu mu doon muy sëñ Touba koo xamee ne li nga xamee ne sax du nit xamee na la bañ na ba lu yàlla bind rek xam na kuy sëñ Touba lu yàlla bind rek xam na kuy sëñ Touba ñu am tawfeexu nag sëñ Mat Jaw liggéey sëñ Touba liggéey bu rëy ba sëñ Touba gërëm ko ngërëm lu rëy mu ñëw sotti ko sunu kaw wala war nañu waxaat sant bu baax te góorgóorlu nag la ca des nag mooy ñu góorgóorlu fas sunu jom ak sunu lépp rek ngir la sëñ Mat Jaw liggéeyoon sëñ Touba ba yéene ko ñëpp ñu mën caa jot ñu ngi jéglu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.